kon bu ñëwee ci foofu gannaaw bi nga xamee ne ñëw na ci ñetteelu bunt bi tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dellu siwaat di wax ci ganeseem àdduna muy ñeenteelu bunt bi mu ne abana mawliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa muxtatami mu ne abana feeñal na wuññi na mawliduhu juddoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an tibi unsurihi ci selletewu askanam selletewu cosaanam an tibi unsurihi ci cosaanam bu sell nee na juddoom moo wane ne cosaan bu sell la am mu ne yaa tiiba mubtada'in maa ngi woo kéemtaan ci tàmbaleem bu sell minhu ci moom wa muxtatami ak mottali bu sell wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëlbeenam dafa sell waaye mujjantalam it dafa sell moo tax ñu ne ba mu tëddee faatu Abubakar ba mu ñëwee tiim ko daf ko wax ne ko xat tibta hayyan wa mayitan mu ne ko sell nga ci dund sell nga ci dee moo tax mu ne yaa tiiba mubtada'in ñu woo kéemtaanu sell teg tàmbaleem wa muxtatami ak kéemtaanu mottaleem dundam ak geem yëpp dafa sell yawmun tafarrasa fiihi al-furusu annahumu qad undiru bi hululil bu'si wa niqami bés boobu nga xamee ne ci la gane si àdduna mu ne yawmun bés la boo xam ne tafarrasa jortu na maanaam tafarrasa moo di am na lu mu xam waaye ci njortu la ko xamee tafarrasa xam nañu ci njortu fii ca ganeesam àdduna alfurs waa Paris xam nañu xam bu tegu ci njortu ne annahum naka ñoom qad undiru xuppeef na leen bi xululil bu'si ci wàcci siwu mbugal wan niqami ba tey xeet la ci mbugal bu'su mooy mbugal boo xamee ne ay coono la lay teg ni xam nag mbugal la boo xamee ne mën na ñëw rek gàtt sax waaye bu ñëwee yàq lu bari ci yow nee na waa Faris ci seeni njortu séentu nañu loolu mënuñoo wax nag ci lu leer ne lii moo ko waral ak fii lay amee ak nii lay amee waaye jortu nañu loolu ndax am na lu ñu sentir bi yonent bi juddoo daal loolu yëg nañu ko wa baata fanaan na iwaanu Kisra perron ba nga xamee ne wala balcon waa Kisra te mooy place boo xamee ne daanaka salle de conférence boo ko mën a tuddee mu nekk place boo xamee ne ca palais ba la nekk
mu ne place boobu fanaan na wax wa fekk moom munsadihun muy aji màbb bi yonente bi gën a si àdduna looloo leen dal ka shamli ashaabi Kisra comme ni nga xamee ne mbooloowu àndandoowu Kisra yi noonu lañu taxalikoo itam wesaaroo xayra multaimi nekkatuñu loo xam ñoo xamee ne mënees na leen dajale xayra multaimi nekkatuñu ñoo xamee ne mënees na leen dajale yonent bi gën a si àdduna lii daal di leen dal ñoom ñëpp wannaaru xaamilatul anfaasi min asafin alayhi wa nahru saahil ayni min sadami nee na wannaaru safara bi nga xamee ne mooy safara waa Faris ba ñu daan jaamu xaamilatul anfaasi nekk na loo xamee ne takk-takkam daal dina fay xaamilatul anfaasi min asafin ngir jaaxle ndax safara sa ca boppam yëg na juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi min asafin ngir jaaxle alayhi ci juddu yonent bi wan nahru dex ba nga xamee ne ñoom tamit waa Róom doon nañ ko jaamu saahil ayni ndox ma daal di dal taxaw benn place dawatul min sadami ngir jaaxle ngëlëmte te yooyu ca lañu daan sukkandiku di gis naan lii moo nar a am mbir mi dana baax mbir mi dana neex ñu dem fa nag di jaamu ndox moomu ak safara boobu waaye yonent bi gane si àdduna safara sa feeñ ndox ma daal di dal benn place dematul fenn wasaa saawata an gaadat buhayratuha wa rudda waariduha bil ghaydihi xiina dami nee na wasaa jaxaloo na saawata dëkk boobu ñu tuddee saawata dëkk la boo xamee ne mu ngi nekk ci réewu Faris lan moo tax mu jaaxaloo leen an moo dine gaadat daal dina ñiis wow koŋ bu xayratuha seen dox dex boobu nga xamee ne ca la ñu daan defe seen lépp daal dina wow koŋ warul da delloof na waariduha aji rot ji dex boobu pour naan ña ca demoon pour wuti ndox pour naan delloos na leen bil ghaydi ci perte tasuk yaakaar mer loolu yëpp daal dina leen dal xiina dami ba nga xamee ne mar nañu dem bëgg a wuti ndox foofu amatuñu fa dara loolu yëpp fës na ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yii yëpp dañu ko jël weccee ko yàlla fa ñu waroon féete seen digganteek yàlla ñu féete ca ci ndox moomu ak safara soosu waa dëkk bii tamit noonu la ñu amee woon dex boo xamee ne fa la ñuy naane fa la ñuy def seen lépp waaye noonu lañ koy jaamoo itam yonent bi gën a si àdduna ak yépp nag yàlla daal di ci def lii mu ne boo demee sax xool safara sa dafa mel ni na mu payee ak na nga xamee ne ndox ma noonu la ñiisee
dafa mel ni benn bu ci nekk dafa wecceek moroomam ay melokaanam ñu ne ko lu tax mu ne ndax ka anna bin naari dafa mel ni nekk na ca safara sa maa la nga xamee ne bil maa yi moo nekk ca ndox min balalin ci tooy tooy nee na safara sa dafa fay ba nga xamee ne boo ñëwee sax da nga yaakaar ne bii ndox a fi nekkoon xus nan ngir jaaxare waaye wa bil maa yi nekk ci ndox mi itam maa bin naari la nga xam ne moo nekkoon ca safara sa min darami ci tàkk-tàkk boo ñëwee ci palaasu ndox mi da ngay fekk mu wow be boo fa tegee sa tànk sax mel ni safara la nga ñëw ci palaasu safara si fekk mu fay ba boo fa tegee sa tànk mel ni ndox a fi nekkoon pour yàlla wan leen ne leen lii lépp am na koo xamee ne ñëw na lii ngeen di jaamu indi na lu ko fi jële ci xam-xam ci pas-pas ci yëg-yëg ci xalaat mu ne wal jinnu jinne ya tahtifu ñu ngay xaaju wal anwaaru leer ya saatiatun aji jolli la wal xaqu dëgg yazharu mu ngay feeñ min maanan ci maana wa min kalimi ak ci baat nee na ku xool adduna bi xool univers bi yëg ne dëgg a ngi feeñ ci maanaa loo xamee ne mënoo ci teg loxo waaye tamit dëgg a ngi feeñ ci ay kàddu ndax lépp loo xamee ne yàlla may na ko mu ngi wax di fësal yëg-yëg bi nga xamee ne am na ko ci ne am na ku ñëw koo xamee dëgg dina taxaw neen dina fi jóge amu wa sammu fa i'laanul bashaa'iri lam tusma wa baariqul inzaari lam tushami mu ne waaye nag ñoom amu wa sammu yéefar yi la ci jublu maanaam tëx nañu gumb nañu ci dëgg tëx nañu ci dégg dëgg moo tax fa ilaanul bashaa'iri yëglewu way bégle ya lam tusma déggeefu ko ndax boo jàngee ca hamziya qatta walal bushra al hawatifi an qad wulida al mustafa wa haqqal hanaawu nee na am na ay baat yoo xamee ne mu ngi wax ci jëww ji ñu di ko dégg te gisuñ ñay wax di bégle ne ki nga xam ne moom la ñu tànn juddu na loolu itam moom la xilaas indi rek wa anna rana lainul xabu yaxduruhu junuduhu wa huwa ri'didun min as-sadami ca ëpp ga juddu ga yépp loolu am na moo tax mu ne baat yooyu nag nee na yéefar yi mënuñu ko dégg ndax tëx nañu gumb nañu wa baariqatul inzaari nee na niir yooyu nga xamee ne aji melax la tey yëgle baariqatul inzaari niir yooyu nga xamee ne mu ngay melxati di yëgle gane si àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na niir yooyu lam tushami ñoom gisuñu ko mënuñu koo gis parce que tëx nañu gumb nañu ndax am na loo xamee ne boo ci teelee am idée arrêté dootu ci mën a jëriñ loolu kañ la mu ne min baadi ma axbaral aqwaama kaahinuhum bi anna diinahumul muwajju aw bi anna diinahumul muwajja lam yaqul min baadi ma gannaaw ba nga xamee ne axbara soloona al aqwaama nit ña kaahinuhum seen bu xaaba ya seen gisaanekat yëpp ba ñu leen soloo ne leen bi anna diinahum ne neen saka nekk seen diine jii dey al muwajja
diine ji nga xamee ne aji dëng la lam yaqumi mënatu la jub mënatu la dem yoon mënatu la continuer waaw xamal leen am na ku gane si àdduna koo xam ne day fa muy jaar ak li muy jàngale diine ji nga xamee ne ci ngeen nekk diine jooju dootul mën a continuer waaw nee na looloo tax nag ñu tëx gumbu mënatuñoo dégg dëgg wa baada ma aayanu fi l ufq min shuhubin munqaddatin wifqa ma fi l ardi min sanami mu ne gannaaw ba nga xamee ne aayanu baada ma aayanu gannaaw ba nga xamee ne jàkkarloon na ñoom fil ufq ci gox yi min shuhubin ci ay jum te mooy loo xamee dafay mel ni safara bu ñu sànni mu bàyyi ko ci asamaan te mooy wa man yastamil an yajiddahu shihaban rasadan ba nga xam ne moom la seytaan yi di jàng ca suratul jinn nee na jum yooyu nga xam ne moom la ñuy sànni seytaan yi ba nga xamee ne gis nañu ko munqaddatin mu nekk loo xamee ne mu ngay rot ànd ak ko kattan yuf xamaa dëppoog la nga xamee ne fil ardi nekk na ci suuf si min sanamin ci ay xërëm nee na jum yi tolloog xeetu xërëm yi di dal ci seen kaw xataa gada ba mujjee xataa gada ba sori an tariqil waxyi ci yoonu waxyu bi munhazimun mu nekk loo xamee ne lu ñu gañe la mina shayatin ci seytaan yi dem daw ba sori li nga xamee ne mooy yoon bi waxyu bi war a jaar bi duñ ko mën a gàllankoor yàq fu muy xeeñtu moom seytaan yooyu isra munhazimi jeexitu koo xamee ne dañu ko noot dañu ko gañe mu perte ka annahum haraban atalu abrahatin aw askarun bil hasa min raxatay hirumi mu ne ka annahum mu mel ni ki ñoom haraban ci ni ñuy dawe abtaalu abrahatin ñooy armée wu abraha ba nga xamee ne ñoo jublu woon ca kaaba ga ne dañ koy màbb yàlla yónni ci ñoom tayran ababila tarmihim bi hijaatin min sijjiil nee na seytaane yi da dawe ci jëm yooyu di làqu ji nee na mu ngi mel ni armée abraha nañu doon dawe aw askarun walla mu mel ni benn armée boo xamee ne rumi sànneef na ko bil xasa ci ay jembaraay min raaxatay yi tukkee ci ñaari tenxam mel ni armée boo xamee ne ay xeer lañu leen doon sànni muy tukkee ci ay tenxam te xeer bu mu sànni rek bu dalee mel ni bomb nee na seytaane yi ni jum yi doon wàccee di leen dàq nee na noonu la meloon nabdan bihi ba'da tasbihin bi batnihima nabdal musabbihi min ahsha'i multaqimi te loolu la alquran di wax wa ma ramayta iz ramayta ca xare Badar mu ne nabdan mu nekk ak sànni bii ci moom baada tasbihin gannaaw ba nga xamee ne xeer ya moo ngay sàbbaal bi batnihima
ci biir ay tenxam nabdal musabbihi mu mel ni sànniwuk aji sàbbaal te mooy yonti yàlla Yunus na mu doon sàbbaalee min ahshaa'i multaqimi ci biir butitu jën boobu nga xamee ne moo ko won noonu mu nekkoon ca biir jën wa di sàbbaal nan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin nee na xeer ya boo ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoree di sànni nee na noonu la xeer yi doon sàbbaale kon loolu mooy mawlid bi kon wax na la xew-xew ya ca am ñi nga xamee ne yàq rek lañu fi nekke woon jël xelu nit ñi dugal leen ci bokkaale yonent bi gane ci àdduna commencé gul woote ñu yëg ne lañu nekk woon ñëpp am na lu ko menacé